abonné leen ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci benn secret ñaan bu nga xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi. mbokk yi secret bi ana lan moo ko tax a jóg secret bi de day dox ci wàllu juboole ñu meroo wala ñu réeroo wala ñu dëngoo wala ñu xuloo nga bëgg ñu juboowaat ci kàttanu yàlla. mën na nekk ci diggante ñaari way dencante yi comme soxna si ak boroom këram wala boroom kër gi ak soxnaam wala diggante ay mbokk wala ay xarit wala ay dëkkandoo en tout cas daal ay jëmm yoo xam ne dañu xuloo wala ñu réeroo wala ñu dëngoo wala ñu meroo nga bëgg ñu juboowaat seen diggante neex lool ba mel ne mburoog soow wala cireeg soow incha allah boo jëfandikoo secret bi daal di nga xam ne yàllaay karim. mbokk yi dama koy jéem a liir ci arab soog a ñëw ci jéem kay tekki moo tax mu ne li tawfiqi bayna zawjayni aw bayna al ahli wal asdiqaa takunu ala tahara wa ta'ti bi asirin aw ayi shay'in xulwin wa taqra'u alayhi allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi qadri hubbika fihi farrij ma ana fihi 7 marrat wal ayata sharifa wa alqaytu alayka mahabbatan minni wa litusna'a ala ayni 71 marra wa taxtimu bisolaati ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam 7 marrat wa yashrabu minha alzawjaan aw al ashxaasu alladina turidu tawfiqa baynahum wa tacmalu tariqa li muddat 3 ayaamin mutataaliya. mbokk yi su fekkee dangaa bëgg a defar ay diggante maanaam ñu juboo woon ba si yàgg ñu xuloo wala ñu meroo wala ñu dëngoo wala ñu réeroo nga bëgg seen diggante neexaat moo xam diggante ñaari way dencante yi la wala diggante ay mbokk wala ay xarit wala ay dëkkandoo. mbokk yi secret bi bu ci am solo la. secret bi nag boo koy jëfandikoo dangaa war a njëkk a saytu sag laab maanaam daal da nga war a fexe ba laab. bu fekkee da nga yore toj mu ndaw nga dem jàpp ji bu dee toj mu mag nga yore nga dem sangu ji farata. fexe ba sa yére laab waaw bërëb bi ngay toog itam laab waaw nga daal di indi nag lu neex a neex secret bi ak ñaan la de waaye danga koy jàng ci lu neex ci benn jus mën na nekk jus d'orange wala jus de pomme wala jus de goyave jus bu neex doo ko jàng ci lu naqadi de waaw xam naa ñi sant Silla ak Lo ak yooyu moom dina leen intéressé bu baax. waaw c'est logique ginnaaw da nga bëgg a fekk situation bu naqadi nga transformer ko yóbbu ko ci situation bu neex c'est normal nag secret bi nga jàng ko ci lu neex. kon wutal lu ñuy naan lu neex jus wu orange wala jus wu mangue wala goyave wala bu mu mën a doon jus bu neex waaw. bu ko defee nag nga jàng ci lii may bëgg a tudd ginnaaw a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim nga wax baat yi muy allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi qadri hubbika fihi farrij ma ana fihi. ma waxaat ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi qadri hubbika fihi farrij ma ana fihi. ñaata yoon? 7 yoon muy 7 fois. soo noppee nga teg ci aaya bii may bëgg a wax te mooy wa alqaytu alayka mahabbatan minni walitusnaa ala ayni. ma waxaat ko wa alqaytu alayka
mahabbatan minni wali tusnaa ala ayni. ñaata yoon? juróom-ñaar fukki yoon ak benn. juróom-ñaar fukki yoon ak benn muy 71 fois. 71 fois. soo noppee nga teg ci allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim juróom-ñaari yoon. allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim juróom-ñaari yoon muy 7 fois. 7 fois. wala baneen siira boo man rek, baneen formule boo man ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. mbokk yi ñaan gi mat na. bu ñaan gi matee na nga daal di koy tëfli wala nga ëf ko wala nga suufle ko ca jus bu neex boobu, jus d'orange bi wala de goyave wala de mangue, en tout cas daal jus bi nga choisir, bi nga tànn ba bëgg cee def ñaan gi, nga tëfli ko ca jus boobu wala nga ëf ko ca wala nga suufle ko ca boobu. waaw léeg-léeg xale yi seeni olof da dul leer. boo ko tëflee ca jus ba nga jox ko nag ñi nga bëgg a juboole, bu dee jëkkër ak jabar la nga jox ko, góor gi naan ci, jigéen ji naan ci, incha allah sëy bi dina neexaat. bu dee ay mbokk la ñu nekkoon ci kër di xuloo rek di dawante, boo leen ko joxee ñu naan ko dinañ juboowaat. bu dee ay dëkkandoo la noonu, bu dee itam ay xarit la itam noonu. en tout cas daal ñoo bëgg a juboole rek nga jox leen ko ñu naan ca ñoom ñëpp. bu dee ñaari nit la ñaari nit yi naan, bu dee juróomi nit yee kenn ku ne naan, bu doon téeméeri nit la itam kenn ku ne naan rek. waaye nag lii doo ko def benn yoon de, danga koy def ñetti yoon yu tegaloo. ñetti yoon yu tegaloo muy 3 jours successifs, maanaam ñetti fan yu tegaloo. ñetti fan yu tegaloo, samedi dimanche lundi. waaw samedi bi nga jàng secret bi ni ma ko waxee ak lim bi, ëf ko ci jus jox ñi nga bëgg a juboole ñu naan. dimanche nga jàngaat ko joxaat leen ñu naan. lundi nga jàngaat ko ëfaat ki jus joxaat leen ñu naan. pendant 7 jours successifs, maanaam da nga koy def ci ñetti fan yu tegaloo. ñetti fan yu tegaloo. mbokk yi defe naa leer na de, kon ma taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. jaa ngeen jëf, wa salaam.